Serigne Saliou Diop wàllu yu fang mi ngi gane jamono ci atum 1935 ca Ngaabu ci ñaari waajur yu sell di Cheikh Omar Diop ak Soxna Jaara Cuun. am njàngam Serigne Saliou Diop wax ne ne bu fekkoon jamono Cheikh Omar juróom-ñaari at kon Cheikh Omar moo koy dalal am njàng waaye saa mag ju baax ji di Serigne Abdoulaye Diop moo ma dalal baa si miim jàng ma alxuraan ba ma dëgër mu jox ma ndigal ma dem njaari yem ngir yokk fa sama xam-xam yokk fa sama aliwo ak tarbiyaam bi mu jógee njaareem la dellu si ci loxoy Serigne Abdou tarbiye ko ba mu laq ngërëmam Serigne Abdou boole ko ak magam ju baax de Cheikh Basiru mu tarbiyo ko muritu ko ba laq ngërëmam ay yëngatoom Serigne Saliou daana yëngatu ci wàllum ñaw daana jàng ak a jàngale Serigne Saliou daana yarin bu mucc ayib Serigne Saliou ci xam-xam bu rëy ba ci la ko Cheikh Mouhamadul Habib dafa imam fii ci Njoobeen ngir mu jiite jàkka ji Serigne Saliou mi ngi wàcc liggéey ci atum 2013 moom nag jotatu toog xilaaf ak Cheikh Omar waaye ab liggéeyam ak taxawaayam mate na sëkk xalifab Cheikh Omar yàlla nu ko yàlla fayal radiyallahu anhu